wa man naqasa ku wàññi dara ci julli wa zaada mu yokk leneen kooku sajada mu sujjóot qabla salaami sujjóot bu jiitu sëlmal ngir côté wàññi gi lay gën ëppal doole te kenn du sujjóot ñaar yëpp loolu mooy madhab waaye nag mën nañoo remplaçante wa saxa in quddima aw uxir ndaxte ci madahib ulama am na ñoo xam ne sujjóot yëpp qabla salaam la ñu koy def yëpp amul yokk ak wàññi am ñoo xam ne yëpp baada salaam la ñu koy def am ñu tafriq ni bu dee wàññi nañ ko def qabla bu dee yokk nañ ko def baada am ñoo xam ne dañuy seet rek lu ñu ni yoneen nangam la ko sujjóotoon rek ñu def lool luñ ca woon wa man nasiya ku wàññi sujjóot al qabliya ku ko fàtte laa ni ku fàtte sujjóotu qabla xataa sallama ba mu sëlmal bu boobaa sajada na ko sujjóot in kaana qariban ndem nekk na di jege ba mu sëlmalee ak léegi yàggagul kon su ko sujjóotee baadaat mu remplacé ko qabla te dana baax wa in taala bu yàggee nag aw xaraja wala mu génn minal masjidi ci jàkka ja yàgg gi nag waxul limitam waaye ci aada la nag koy xoole rek daal su fekkee dangaa sëlmal foo xam ni waroon na mat ay minutes yu néew rek nga fàttaliku ko kooku yàggagul ñaari minutes ki yooyu yàggagul waaye su fekkee dafa mat waxtu wala aw xaraja wala mu génn minal masjidi ci jàkka ji kon batala yàqu na sujjóot maanaam kon kenn dootu ko mën sujjóot mu seet julli gi moom ndax day yàqu wala du yàqu ñu ne nag bu dee julli gi yenn tàng mën na yàqu moom it yenn tàng mënul yàqu ci kawtalaayal la nga bàyyi woon la nuy xool li nga fàttee sujjóotu qabla te mu yàgg julli gi mën na yàqu mën na bañ yàqu nan xool li nga bàyyi su dee lu bare yetti sunna kon julli ga yàqu na su fekkee matul woon yetti sunna julli ga yàquwul waaye ala kulli xaal bu xasee yàgg dootoo sujjóot yëpp mu ni wa tabtulu da yàqu salaatu julli ga maahu ànd ak sujjóot ba yëpp in kaana ndeem nekk na sujjóot ba sabab boo woon ala salaati sunanin ci ñetti sunna yu mu bàyyi moo ko doon bëgg a waral aw aksara mbaa lu ko ëpp lu ëpp min zalika ci loolu gën ko bare su boobaa de nag dana yàqu ngir sunna yooyu bare yooyu ak it yàgg gi mu yàgg wa illa su fekkee matul ñetti sunna fala tabtulu du yàqu waaye dootu sujjóotit comme yàgg na nag wa man nasiya ku fàtte sujjóotal baadiya sujjóotu baada sajadahu na ko sujjóot walaw baada aam doonte gannaaw lu mat at la mbaa lu ëpp at mbaa lu manqué at ñu naan walaw baada shahrin ñi ne walaw baada aam maanaam sujjóotu baada du passé li annahu li targhimi cheytaan pour dañu ko jànnee cheytaane rek cheytaane dikku na fexe ba bokkal la ci sa julli lu ca bokkul nga yokk ko au lieu nga ni ko jërëjëf yokk nga ma yool nga jànni ko di ko negal ma effacé li nga def dem di ko sujjóot kon nag jànni seytaane tarxiim seytaane kooku